gati oto chambure la tumba gore la la kwanyare koteni gati oto. asalaamaaleykum mbokk internet yi siiwul Mak TV Sénégal nee naa leen demee saa su ne dañuy invité ay ndaanaan yoo xamante ne si làmb mais tey ma invité bi nga xam ne jeune espoir boo xamante dafa def lu bari si làmb muy ndaanaan ñu gën koo xam si Weuz Diambar xale bi def na lu bari ba si làmb ba si li nga xamante ne sax mooy ligue simple bi mu ngi si bay waram bu baax a baax a baax lan moo tax ba léegi Weuz Diambar gars yi ñemeguñ ko pour mu am combat dañ si waxtaante ak moom lu bëree bëri dinaa leen fi nga xamante ne tey mooy émission làmb bi tey bi may def ak yéen Weuz Diambar maa ngi lay nuyu. waaw Abou ñoo ngi lay ziar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la dalal di am contentement bu baax a baax si gëstu bi nga ñëw def ñu ko di nuyu bépp téléspectateur u Mak TV di nuyu waa Yaraax gi yëpp di nuyu waa salle bi Baye Fall sama moniteur ak Jibi ak gars yi fi nekk yëpp ñoom buuna mbër yi may bokkal fii di entraîné di leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Yaraax yëpp en trois jaara waali mbaxal waali daan sanci feeraay montagne Dalifort cité ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di leen bëggee. jërëjëf Weuz Diambar Weuz ñu gis ne xam naa ne actuellement ko am lekk go avance combat moom ngay liggéey bu métti bii nii boo amee combat kon ñaata séance ngay liggéey. waaw xam nga nit moom lépp luy métier am rek chaque jour dañ ko si war di fekk comme ni ngeen jëlee seen caméra di xëy di ute interview ñi élèves yi xëy yëkkati seen saak dem di jàngi ñun bëre mooy sunu métier te ku wax mbër rek wax entraînement ku wax mbër entraînement moom ku ko dul soo dul mbër te defoo entraînement mën nañ la tuddee beneen tour mais doo mbër moom principe bi mooy entraîner moo tax saa su nekk dañ siy fekk dañuy si fi fekk mooy loolu ñun moom képp ku ñu gis képp ku ñu xam entraînement la ñu xamee te moom lañ koy def chaque jour dara du ñu bett ay mbër yu ndaw lan te mbër bu ndaw lañ naan mbër bu ndaw du préparé day pare ñun ku ñu gis fépp foo ñu gis Weuz foo ko mënti gis da ngay gis ni Weuz pare na moo tax soo ni woon tak Weuz combat mun la acca yaa ko teree neex moo tax chaque week-end dañuy génn ci àll bi di mbabati ndax mooy suñu métier moom lañ opté moom lañ choisir pour def ko kon nag ba pare ak amour nag li ñuy def dañ ko bëgg muy entraînement bi muy mbër bi dañ ko bëgg trop moo tax képp ku ñu bëgg rek lu si bari loolu la ñu bëggee Weuz dafa ñeme entraînement Weuz dafa bëgg entraînement moo tax ñu bari sopp nañu si loolu waaw te xam naa ne gis nañ si njariñ gis nañ si avancement te lépp luy diisal sa poste yaakaar naa ni doo ko caaxaanee te doo ko lii fooye waaw te lamb du caaxaan gis nga ay nit suñu lay bëggee bul di def loo xamante ni da leen di décourager loo wala ñu lay gis di am benn doute ci yow fépp fu ñu la gis rek war nañ bëgg ci yow maanaam muy di la gis ci forme di la gis ngay entraîner ñu xam ne kii liñ ko bëggee kat jar na ko mais nit ñi duñ la bëggee ba pare ngay caaxaan xam nga fu ñu la gis mooy loolu di ngay taxawaal ci mbedd mi sans entraîner waaw ñun philosophie boobu la ñuy doxee quoi. jërëjëf Weuz Diambar kañ nga dugg ci làmb. waaw man mën naa ni 2016 2017 bi laa dugg ci làmb fin 2016 bi 2017 daal laa dugg ci arène bi. ñaata combat. ma def 8 combats xaw ma 9 combats am ci 2 défaites waaw. kan moo la daan. man Fils de Balla moo ma daan ak Alliance Biram waaw. ay ndaanaan nga bëri ay ndaanaan ñoo la daan tey Weuz am na làmb boo xamee am na ay yenn tànk yoo xamante ne làmb mu koy taxawee jamono ji ñu toll boo xoolee problème adversaire yi nga am lan mooy waral loolu. waaw làmb ji soo gisee mu am problème bi yëpp ñu si bari dañ leen di jéem a tànnal yoon te làmb bu mu amee affaire tànnal yoon rek la lu bari xaw a soxe ndax promoteur yu bari da nga leen gis dañuy am seen i mbër maanaam xoolatuñu li amateur yi bëgg dañuy xool li mbër mi bëgg ñu dem doxal ko jox ko te yaakaar naa ni promoteur bu nekk war na mën a def xool li amateur yi bëgg li làmb soxla ñu dem tëgg ko ay booy yi di bëreeg paa yi nii yooyu noonu man d'accord ma si quoi ñun suñuy morom dañoo war a bëre suñu biir ku si bëreeg say 5 morom wala say 6 morom yoo xamante ni ay combat jànk lan nga génn grand yi may la sens pour man loolu la mais du yóotu loo xamante ni da lay leer ni jotoo ko wala soo ko liyee amateur yi tamit duñ ci kontaan waaw loolu daal yaakaar naa ni xaw na lii ci làmb quoi. tey yow boo xoolee làmb jamono ji léegi ñu ko yóbbu li nga xam ne mooy stade arène nationale bu Pikine si yenn promoteurs yi ndaw yi loolu ngay xam loolu maanaam du métti si ñoom ba nga xam ne parce que foofu cachet bi dafa cher 1 million la ñuy joxe stade bi. waaw actuellement dafa dem ba jamono fan yi ñu toll bari nañu ay dimension yi passé nañu ko làmb amut parce que boo xoolee promoteurs yi ndaw yëpp am nañu ay journée mais stade bi ñu ko defee mooy seen problème. waaw loolu dëgg la gis nga mën naa ni Iba Mar dafa jekk si làmb macha allah gis nga soo ñëwee rek mbër yu ndaw yu bari foofu lañ fëlee muy ay mbër yu mag yi sax yu si bari ay Modou Lo ak Balla Gaye presque seen xaaju carrière yëpp fa lañ ko bëree dafa làmbe quoi
pour man su ma sañoon duñ ko tëj ñu bàyyil ñu ko ba ci kanam xam nga mbër yu ndaw yi di ci feeñ arène nationale dëgg la ñun ñoo ko doon jooytu xam nga mais mënoon na di daw Iba Mar tamit di daw ndax am na journée yoo xamante ni dafa ëpp ci arène nationale waaw dafa ëpp ci arène nationale maanaam soo fa Iba Mar mën na fees dell nga yóbbu ko arène nationale du feeñ xam nga est-ce que xam nga comprendre nga fi may waxee te loolu mën na rey làmb xam nga sponsor mën na ñëw xool Iba Mar mu fees dell stade bi taaru nga dem arène nationale affaire bi géey kon danaan ñii seen lii amul popularité loolu rek mën na xaw a téye sponsor yi xam nga te làmb ku ko xam ko ambiance te Iba Mar dafa neex a ambiance xam nga da ngay tiim nii mbëri affaire yi mën nga toog fële koŋ mbër mi sax te xam nga loolu lépp day neex quoi mbër mi mën na tey bëre tey jii nii nga gis ko soo xëyee soo dajeeg moom ci mbedd mi nga xam ne kii laa seetaan woon Iba Mar mais arène nationale mbër mën na bëree nga dajawaat ak nga doo ko xàmmee bu baax quoi nga dajawaat ak moom ci mbedd mi doo xam ne ndax kii moo doon bëree ndax stade bi moo xaw a yaatu quoi foofu daal pour mbër yu mag yi la quoi mais pas mbër yu ndaw yi. yan adversaire yoo xam ne ñu la koy proposé nekk sa kanam ñi nga war a mën a bëre ci làmb ñu ne làmb wala jamono ji. waaw ñi may proposé ins bi nii mën naa ni bari na sama morom yi si làmb moom dafa bari mën naa ni Weuz Jambar moom làmb ji moment yi nii ñu ne mën naa ni ñi ma si ëpp adversaire bariwul waaw parce que man samay morom bari na fi xam nga jeune espoir yi bari na fi ñoo xamante ni amateurs yi ñoo ngi demandé sama combat ak ñoom te promoteurs yi tamit bëgg nañ ko xëy na si ñoom tamit lay cange mais pas si ñun combat du yàqoo si ñun waaw mais bari na xam nga muy jeune espoir yi ñëpp ci làmb xam nga doo nekk tamit di tudd xam nga suñu doon lim tamit duñ fi jóge waaw. ñu ngi proposé Cheikh Super Jamono. Cheikh Super Jamono waaw non mbëri promoteurs yi am na ñuy uti adversaire xëy na ñoom ñoo dem di ko waxi mbër yooyu noonu mais promoteurs yi ñoo ngi dem si mbër yi di démarcher quoi mën naa am tamit dem nañ fa di démarcher. mais Weuz Jambar boobu am na koo xamante bëgg na bëre kooku ci actuellement nii ci xam ne mooy seen catégorie yi am na ñoo xam ne ñu ngi sa biir xol gi tey ku la làmbal nga jël leen. waaw man du ma taay di ko wax ay ñoom bul laal Pape Ndoye xam nga ay ñoom Tonnerre 2 ñoom Petit Niang ñoom ñëpp samay adversaire lañ si làmb xam nga ay naataango lan waaw ay ñoom Thiel ñoom ñëpp ay naataango lañ ci làmb quoi te yaakaar naa ni amateur bu ko dégg foo loo jàppoon soo nekkoon ba Vélingara di nga paas ñëw seetaan si ko waaw loolu moom am na waaw. boo xoolee li nga wax dëgg la Petit Niang amagul combat yi ñaar war nga mën a combat bu neex la Thiel amagul combat yi ñaar ay lamb yi neex la yoo xamante ne tey war nañu ko mën a tëgg ba ci ndongolo mi nga xamante ne am na combat fan yii nii yi ñaar combat la pour ngeen bëre parce que lamb dina toll jamono joo xamante il faut li nga xamante ne nii ñuy bëri seen biir mais damay jàpp ne mbër yi tàmmante bi moo tax yenn instant bi lamb ji xaw a taar sponsor xaw a dox lamb ji. waaw loolu moom am na tànnante bi tamit am na si di ut lu yomb wala nga am sa benn bàjjan pour la nekkal si làmb ji di la tànnal lu nooy te yaakaar naa ni góor moom ba nga juddoo doon góor yàlla la lu nooy jeex si yow xam nga kon nag kuy uti lu nooy si yow boo nga jël sa ngemb dem def ko moo sa fobere kaay seen kër dem seeti beneen métier quoi ndax làmb amul lu nooy képp koo gis mu takk ngemb rek am na lu mu yaakaar te am na lu mu denc loo xamante ne nii lu denc si góor yàlla dëgg mooy doon mbër quoi. bëri daal 2 giga yaa ko daal. non 2 giga bëri caat raax moo bëree moom. yaa ngi 2 giga combat. waaw ba tey ñoo ñëpp samay at man du ma sous-estimer benn adversaire waaw ñëpp ay morom lan koo bañ tamit ëllëg mën nga ko soxla quoi xam nga moo tax képp ku ñu wax rek su fekkee jotagul dan naan dinañ bëre quoi waaw mais lu jot yomb waaw. heure bi ñu toll dañu fekk combat yi mag yi bari taxaw su mel ne tey ay ñoom Balla Gaye am ay combat wala ñeneen mais ba léegi combat yi ba léegi benn combat rek li ñu am boo xam ne bu valable mooy Siteu Papa Sow Ama Baldé Modou Lô ba léegi kenn xamu ci lu ñu nekk parce que xam guñu dina taxaw dina continuer wala combat bi day yàqu parce que ki nga xam ne mooy tëgg combat bi mu ngi ci loxoy yoon. waaw loolu tamit xaw na tiital amateurs yi xaw na tiital mbër yi ndax moment yi nii mën naa ni am na grand combat yoo xamante ni doon na jàll wala ñu ni dimanche bi la grand combat di bëri mais ñu dem ba saison bi dawal 3 mois wala 2 mois gisaguñu benn grand combat bu taxaw loolu jar na taxaw seetlu bu baax a baax xoolaat su fekkee ñu xool erreur bi fan la su fekkee mbër yi ñooy laaj cachet bu bari ñu wàññi seen loxo xam nga mayaat engouement làmb su fekkee promoteurs yi ñu amul ay sponsor ñu dem démarcher sponsor yi ñu ñëw ci làmb ji xam nga mais nag neexul a dégg promoteur bañ a di dëgg grand combat yoon di fay ay centaine de millions sans sponsor loolu yaakaar naa ni sama mbokk su ko doon def sax dama naan ko bu si dugg xam nga mais sponsor sans lamb du dem
lamb sans sponsor du dem wala yenn di mën na dem sax mais yenn cachet yu mënatu faa yegg xam nga xëy na ni ñuy démarché sponsor yi moo xaw a des wala ni sponsor yi li ñu bëgg la leen promoteurs yi mënulul wala lan la problème bi fa la nekk si diggante promoteur ak sponsor ndax sponsor daan na ñëw ci làmb xam nga mooy ay sponsor yu mag mën naa tudd tur ay Orange ak Tigo ñooñu ay sponsor yu mag la woon ci làmb xëy na suñ taxee ñu xam leen Sénégal làmb tax kon war nañ mën a gestuwaat làmb xam nga ba pare communication bi tamit xaw na si jouer tuuti ndax naan sponsor yi làmb ji doxatul sponsor yi ñëwatuñu beneen sponsor bu bees bu ñëw dégg communication boobu danaan non man sama xaalis du ma ko dugal si lu doxul. mu ngi dox te làmb moo ngi dox mais communication bi dana war a xoolaat seggaat ko xam ni ñii li ñuy wax war nañ ko xoolaat parce que wax rek day yàq lu bari. parce que soo taxawee fii ñu taxaw si pet di dégg naa làmb de doxul ko sponsor yëpp a daw xam nga benn sponsor di ñëw ni bëgg investir si làmb dégg ngeen wax loolu day daw. ba léegi tax waxoon sponsor am dox EDK ba léegi ñu ngi si làmb ji mosu ñoo bàyyi. gis nga man ku jàppale làmb laay jàppale de man sama bopp man sama jëm exemple sponsor bu ma gis ci làmb sa produit laay utiliser billaay wallaay muy ci meew bi l'écran dama koy gis si làmb ji lu bari moom laay utiliser képp ku ma xam loolu moom laa la yónni ku jàppalewul làmb sa produit du ma ko utiliser EDK su may sol essence sama moto fa laay dem lu mu sori sol su muy pousse di ko fa yóbbu fa laa ko yóbbu ndax moo may jàppale dama koy jàppale xam nga ñun mbëri yëpp suñu taxawee noonu gars yi dinañu ku ñu jàppale ñu jàppale la ku ñu jàppalewul ñu bañ la jàppale bañ a jënd sa produit yi bañ a wax sa produit yi bañ ko tudd fenn waaw Weuz Diambar yaraax dafa amoon ay tànk yi mu meloon ci làmb ay jamono mu daawoo tudd làmb te tuddoo si yaraax ñuy def ay jéego yu am solo ci li nga xam mooy làmb ba ci ku ci mel ne Moussa Ndoye ak yeneen ay mbër yoo xam ne mbëru yaraax la ñu woon dañ doon yëngal làmb mais ñu dem ba ci biir gis yaraax commencé arrêté waat tuuti ci làmb am ay manquement yoo xam ne ñu ngi ci am sam lan la da nga daan nekkul benn wala entraînement yi ñoo jaar tudd yoon non yaraax moom ku ko xam ni ñun ñëpp benn lan muy Moussa Ndoye Africa Fall yaraax caatu yaraax Lo Show Pape Diop bu ñun ñëpp benn lan ay Diamant Noir xam nga ñun ñëpp benn lan koo si gis da ngay yaakaar ne kii doomu baajanam lan dañuy tooñante dañuy bokk entraînement ku ci am combat da ngay bàyyi si yite yëpp dem jàppale sa morom mën naa ni mbëru yaraax bu dem stade sumeeku te gisuñu si moom état est-ce que am na muy Moussa Ndoye muy caatu yaraax muy Africa muy Lo Show ku si simeeku da ngay xam ne kii booyu tefes ñun entraînement lan am géej gi xam nga dem contact dem saal moom lan fi am moo tax ñëpp loolu la ñuy wax mbëru yaraar yi dañoo oos dañoo wow Moussa Ndoye lu ñu koy woowee ñàkk caaxaan musul simeeku si làmb ba nga ne àccam Weuz Diambar musul simeeku si stade ba nga naan àccam dafa dem sax ba ñun ñëpp dañoo mel ni lu xaw a nduroo forme muy ñoom caatu yaraax Moussa Ndoye ak man xam nga état yi benn la ñuy entraîné bu baax a baax a baax maag caat ñooy bokk entraînement combat bii nii démb rek ñoo fi tey xam naa ni dafa am empêchement mais démb rek ñoo fi nekkoon di entraîné mook Saint Panois di ko ñaanal yàlla may ko ndab lu sedd guy borom baax la moom làmb ji di ko wax làmb ji nii du làmb caaxaan waaw noo ko jël daan jóge fi. combat Moussa Ndoye Diène Kaïré yéen waaye xam na lan lan ko wax Moussa Ndoye soo jëlee Diène Kaïré waaye rax kenn du dem Moussa Ndoye Diène Kaïré jaaruwul Moussa Ndoye mënul toog 8 ans sans défaite ñëw Garga Mbossé daan la nga ni da ngay wàcc di bëri ak ay Diène Kaïré rek ay Diène Kaïré coince la nii la kon Moussa Ndoye su jëlee Diène Kaïré dag ñoo yab waaw Moussa Ndoye ñoom Sa Thiès ñooy adversaire rek Yékini Junior ama neex su demee ba cóol ñàkk amul nga jël Modou Anta may ko revanche. jërëjëf Weuz Diambar xam naa ñu amoon si temps bi jeex na ñuy tàggatoo ak li nga xam ne mooy mbokk internet yi seetaan Mak TV Sénégal di wax Weuz Diambar ngay taw rek ñi nga xam ne mooy si supporter ak ñi bëggee Weuz Diambar ñaanal Weuz Diambar mu ngi nii gars yi jëlañ ko jël lamb yu bari yoo xamante ne am ñu fi am parce que fan yi ñu ngi taxal ay combat yoo xamante ne sax boo ko déggee sax xam ne combat yoo xamante ne bul comprendre nañ jëlante seen biir xale yi ñu bëri am na combat yoo xamante ne ay combat comédien la dama leen koy wax carrément nañ jëlante xale yi ñu fay xale yi xaaj ñu bëri lamb ji daal di neex waaw lamb yu neex moom ku bëgg sa lamb taaru bëgg lii ñëw amateur yi da ngay tëgg combat jànk mais soo tëgg ay grand combat yoo xam ne kenn xamul combat lan la presse bi duñ ñëw amateur yi duñ dem nga ni da ngaa perte yaa ko def yaa tëgg ku kenn xamul soo ko tëggee tamit du ñëw tëgg leen ci combat yu neex yi jeune espoir yi nii xam nga ay morom lan ñun ñëpp ñoo jugandoo xam nga ñu bëre suñ biir waaw di nuyu waa Yarax yëpp di nuyu sama gaay yi waaw sama gaay yi ñoo xamante ni ñoom bi Weuz doonulee dara ba léegi mën naa ni ñoo ko def mbër ba Weuz tey lu mu doon ko xam nga di nuyu maam kan loo surtout badaloo di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Ali borom Mak TV di ko nuyu bu baax moom day jàpp si affaire yi di nuyu sama gars yi ñoom Saataala Mbay xam nga Mara Fall Ousmane Fall
waaw Siri Diagne di ko nuyu Cheikh Diouf Moussa Gaye Daouda Diop xam nga di nuyu Khadim di nuyu Serigne Djibi Konté di nuyu di nuyu Malick Ngom bu baax a baax di nuyu Jo xam nga di leen nuyu bu baax a baax di nuyu Père Vieux Seck sama entraîneur ñoom Boga Père Mbita Ndiaye di leen nuyu suñu doyen xam nga di leen nuyu bu baax di nuyu Aliou coiffeur waaw Laye Ndiombor numéro 2 ñoom Lamine xam nga di leen nuyu bu baax a baax gis nga ñii danoo sori si man quoi di nuyu Mansour Dioum kooku moom foo ma gis maak moom ñooy ànd Ibou Faye ñoom Tina di leen nuyu di nuyu sama mag ñi ñoom Ibra Gueye xam nga di nuyu ñoom Doudou Nalla Binta xam nga di leen nuyu bu baax a baax sama rakk yi ñoom Ahmed sama doom baay sama ñoom tante ñoom Collé xam nga Aji Pablo Fall borom Ngaay Mexe waa Ngaay sama dëkk di leen nuyu ñooñ dañ siy jàpp bu baax a baax ay ñoom Talla Ahmed Baye Daaru di leen ziar bu baax a baax di nuyu fi may sama restaurant bi ñoom Fatim ñoom Awa Maguette ñooñu waaw foofu moom du ma ko fàtte ñooñu moom mën naa ne heure bu ma xiifee fa laay dem ñu yabal ma xam maay dem tibbal sama bopp sax jóge fa waaw di leen ziar bu baax a baax kooku moom dama koy mujjee defe yàlla Billy Boy kooku moom dama koy mujjee ba ko foofu waaw ni ko di leen nuyu bu baax di nuyu Baye Fall xam nga damay ñëw fii ñuy grillé sama coach ñuy ñëkk fii di grillé di feccantu su ma ñëwee fii moom stress du ma ko am damay entraîné booy bëgg a dee mun ma wës demal xam nga di ma teg si yoon bi xam nga ak jibi mooy beneen moniteur bi tey ñëwul di nuyu ñoom Sidaat xam nga di nuyu waa Yirax Kipp waa Kasanka ñoom ñëpp di nuyu ñoom Aliou xam nga ñoom Ngañ xam nga rek ku lim juum quoi nañu comprendre di nuyu ñoom waa salon beeg ñoom ñëpp ñoom Roqaya xam nga ak Fallou ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di wax Weuz Diambar moo ngi ñëw xam nga nañ ko pare ñëpp namm nañ bésam te Weuz Diambar ku ko xam ni bésam événement lay doon biir Yaraax waaw di wax waa Yaraax gi yëpp nañ sigg ci kaw ñu leen seen waaw ñuy bàyyi seen yaram muy glissé waaw buñ jël pee di xëccoo dës loolu di yëfu gar mi te ragal du jëm guy te jaalu muus tamit janax du ko yër cinéma bi nekk parek bi nekk Yaraax bokkul te bala ngay réego faa nga raago bala ngay torojo da ngay morojo bala nga fay yàgg faa nga dégg te guddi keroog nee na lu rëbb du taxawaalu mbaraanu gaynde ragal du ko sàngoo Weuz Diambar moom lay sàngoo te temps yi ut naa si ñege naay sax ut naa si ñege naay bu weex xat waaw gaynde dëgg du bokk yoon ku ko weddi jaara fa muy jaar xam nga adversaire loolu tax nangu ñëw gaynde gi daa xiif toog si buntu kër gi di melestiku te xam naa ni mbër bu amul bàjjan doon ko jaaral foofu noonu lu leer laa leen wax Weuz Diambar ut na si ñege naay mbalaan bi xam nga mbalaat rek laa doon sàngo mais léegi dama see ut ñegendaay waaw mooy loolu di nuyu sama dof bi Samba Neex Sow dafa Weuz Diambar dafa sigil ma lay seen jërëjëf Weuz Diambar am nañ mbégte kontaan dina dalal li nga xam ne si émission lamb bi tey ñu leen demee change yooyu ñu ne ak yéen ak beneen daanaan ak beneen espoir u lamb naa leen dama fàtte toujours ñi nga xamante ne tey ñoo may bëggee sa tey li ma sol ni naan sama benn waaye ba ma ko ñëwal Kara di ku baax xale bu nga xam dafa seet loxo lépp loo xam ne sol naa ko rek moo koy ñëw jaay leen jëf di ñaanal sama cameraman góor yàlla guddal fanam jërë ngeen jëf gati oto chambure